dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News wér gu yaramu Farba Ngom bi ñu ne dafa sooxe ba yegg ci lool te ab rapport médical dëggal ko la yéenekaay yu bari xëy yeggee ñu l'Observateur tuddee ko rapport médical accablant. yéenekaay bi yeggee ñu artu professeur Alassane Mbaye cardiologue bi président collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier tànnoon ngir mu càmbar wér gu yaramu meeru Agnambe. journal bi ne la mu xamle moom docteur bi mooy Farba Ngom bu toogee ci kaso bi mën naa yokku feebaram ndax gis na ci moom ay feebar yu bari yoo xam ne maladie chronique la maanaam yu dut wér booba lépp diagnostic na yéenekaay bi ne waral na avocat yi Farba Ngom déposé waat beneen demande de liberté provisoire maanaam càkkute fu bàyyib négandiku teg ko nag ci wér gu yaram gu sooxe googalek wér gu yaram it léegi ko moom la xëy yeggeeñu la ca docteur Alassane Mbaye wax niki Vox Populi laas ak Direct News tribune ca loola la xëy faram-fàccee li expertise médicale bi wax yeggee ñu njàqarey avocat yi Farba Ngom waaye itam njàqarey njabootam ñii xam le ne Farba Ngom jamono ji daa wéra di te saa yu yeewoo wér gu yaramam gën di sooxe journal bi ne loolaa waral maître Doudou Ndoye ak yeneen avocat yu Farba Ngom yi demaat ca kanamu juge ba sàkkuwaat fa beneen bàyyib négandiku yéenekaay bi nekkoon ku maywul léegi tey Farba Ngom génn kaso yéenekaay bi di Le Quotidien ne Cheikh Diba moom génn na ci tekkaaral gi mu ne woon ci contrat Azer ak Ayepower tontu Thierno Alassane Sall ministère des finances et du budget ne booba lépp marché daal ci tënk amul benn irrégularité maanaam amul lenn lu ca jaarut yoon journal bu Madiambal Diagne bi ne kàddu yu Cheikh Diba yooye nag teewul ba tey xel a ngi wéy di teey ci fanweeri milliards ak juróom-ñaar yi ñu ne avance de démarrage la wala engagement financier garanti Thierno Alassane Sall ne mën a li ma wax du deñ scandale yu dul jeex moo am ci booba lépp marché réew mi quotidien ne Thierno Alassane Sall kay bàyyeegut chargé ti na gannaaw explication ya Cheikh Diba joxe ci contrat Azer ak Ayepower yor bi ne Cheikh Diba kay yemul ci expliqué daa wekki benn par benn lépp lu Thierno Alassane Sall waxoon ca booba lépp contrat te dara du ca dëgg yor bi ne ba Cheikh Diba noppee Jean-Michel Sène moo doggali Thierno Alassane Sall yëkkatil ko coowab juróom-benn fukki milliards bi am ci projet OS Mina Vox Populi ne loola kay provocation la bu jóge ci Jean-Michel Sène dem ci Thierno Alassane Sall ba muy tuumal moom njiital Azer ca booba lépp journal ma nga naan jot na sëkk nag ñu dakkal spectacle bi Thierno Alassane Sall nekke ne ko sa chorégraphie médiatique bi nga fi amal fan yi woddu koog luy nduru ab question écrite tey jii lay jeex ndax scandale bi dëgg-dëgg du fi ngay joxoñ sa loxo waaye fi ngay bañ a teg sa bët Jean-Michel Sène ne ko dossier OS Mina bi yaa ngi koy fàttaliku xëy na bés di nga am njàmbaaru jàkkaarloog sénégalais yi wax leen ci liy dëgg ndax contrat juróom benn fukki milliards boo xam ne waroon nañ caa électrifier maanaam yóbbu courant ci junni ak téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti gox di 1144 localité ci fukki weer ak ñaar maanaam benn at tey boobaleb dossier def na fukki at te ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett di 368 localité képp lañu def courant te ñeent fukki milliards ak juróom génnee nañu ko mu ne ko nag sa ñàkk xam dossier bi ak surtout sa ñàkk mën a comprendre lépp lu jëm ci wàllu marché public ak nanu cay joxee garantie en tant que ancien ministre de la république war naa jaaxal ku ne Jean-Michel Sène dolli ci ne Thierno Alassane Sall lii ngay def nii yépp nag politique a ko waral te daa mel ni pare nga pour lépp ba ci lëkkaloog njuumali maanaam pactiser avec le diable ñu des ci Vox Populi mooma yeggee ñu éditorial commun bi yéenekaay yépp daanaka xëy fësal mu jóge ci wàkkab di kuréel gi jaboote lépp luy kuréelu taskatu xibaar ñu ni face au monstre des concertations en trompe-l'œil gaaralee noona ministère de la communication mi woote ab ndaje di concertation ci méccam tasum xabaar ci réew mi ak itam média yi waxtu woowa l'info dinu xabaar ne Sénégal a ngi leb ñetti téeméeri milliards ci marché bi yéenekaay bi ne emprunt obligataire la bu ñu nar a amal diggante fukki fan ak juróom-ñeent ba fanweeri juin lañu jublu ca booba lépp ñoom waa nguur gi yéenekaay bi ne mooy financer ay projet prioritaire taux de maturité bi nu proposé investisseurs yi yéenekaay bi ne juróomi at la bi ci njëkk taux d'intérêt bi toll ci 6,60% ak beneen bu juróom-ñaari at taux d'intérêt bi toll ci 6,75% ak bu fukki at taux d'intérêt bi nekk ci 6,95%. homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla te am lanteeg fisc am lante itam ak ñeneen ñu ko porter plainte yéenekaay bi di Point Actu ne yolleeku na génn réew mi gannaaw ba nu tabaskee ba nuppi journal bi laaj ndax ci voyage d'affaires la dem wala daa daw yéenekaay bi fàttali ne fisc nga koy toppee juróom-ñeenti milliards yu teg genn wàll administrateur de société bi di Zakiyoulaye Sow it yéenekaay ba ne porté na plainte homme d'affaires booba doon député tey ay comptam ca banque agricole dañu ko bloqué ñu jaaree noona sax wax ci mbay meeg l'observateur mi nu yëgal ne campagne agricole 2025 bi ku maywul dana xajam ndax yéenekaay bi ne jiwu yenuy séddale baykat ya doonte bind nañu ci étiquette ya semence certifiée daa mel ni taxu koo baax ndax ab camion wu jiw yéenekaay
yéenekaay bi ne gàntal nañu ko ndax suuf su ca fees dell. ministère de l'agriculture nag weddi na loola ba tëdd ca naaj ba tuddee ko campagne de manipulation et d'intox. docteur Fatou Diouf mi nu dénk wàllu napp gi moom laas waxtu woowa ne nu xaatim na accord bu ama am solo ca Guinée Bissau jëm ci wàllu pêche artisanale ak industrielle. technicien yiy dugg ci guuta ndax ay décision politique Sud Quotidien ñoom la xëyee wax ci foncier di suufas tribunal Pikine Guédiawaye bi dugal ni rubba ministre de la justice ba woon Ismaïla Madior Fall mi ne ci bracelet électronique ak directeur domaine ba woon Mame Boye Diao moom it ñu takkal ko bracelet électronique. Abdoulaye Daouda Diallo it yéenekaay ba boole ko ca yooyale technicien yu ami jafe-jafe ndax ay décision di ay dogal politique. ñaari élève agent GMI yu nu tëj ngir sàccum xaalis lii lañu Les Échos yegge nenu Parcelles Assainies la yëf yi xewe dañoo sàcc téléphone kuy def transfert yónnee seen bopp 2 millions yi teg juróom-ñeenti téeméeri junni. journal ba ne kenn ca élève GMI yooya nag moo nangu lañu koy tuumaal boole ka mu àndal def ko ñoom ñaar ñépp yéenekaay ba ne teg nañu leen loxo ak desitu xaalis ba nu sàcc. càcc gu réy gi doon am ci financement yi FONGIP doon joxe Libération moom la xëy faram fàccee ne bénéficiaire ndekete gaaye ñoom la ñu doon bubboo ngir détourner xaalis ba. section de recherche moo tas mafia ba. journal ba ne Abdou Seck mi nu gën a xam ci Abdou Mati Seck Njaw Kan Ndey Saar Ndumbe Seck ak Marème Niang ñoom ñépp defeere nañu leen ca kanam procureur ngir association de malfaiteurs, escroquerie, complicité d'escroquerie ak détournement de prêts garantis par l'État. programme xëyu ndaw ñi te ñu xaatim convention ba weeru avril atum 2021 yéenekaay bi ne ab mafia moo ko jël aki moo ko. Ndey Saar kenn ci ñu doon wut ca yooyele financement ne Abdou Mati Seck moo ni ma benn mbokkam bu ne ci gouvernement bi moo bëgg a récupérer xaalis bi ci la jëlee financement ba yépp jox ma ca 30 000 maanaam juróom benn junni. Marème Niang mi doon wut financement it ne Abdou Mati Seck récupérer juróom benn million yi jox ko ci 30 000 di juróom benn junni. Ndumbe Seck it de bénéficiaire maanaam keneen ku doon wut financement ne Njaw Kan moo récupérer 3 millions yaak yu teg jox ma ci 250 000. Abdou Mati Seck ne gannaaw pere bu 4 millions bu ma def ci crédit mutuel bu Bambey Njaw Kan moo jël lépp jox ma 250 000 ne ma it naa ko wutal yeneen nit yu muy defal loola. waaye Njaw Kan mooma Libération ne daa yebbi lépp ci kaw ambassadeur itinérant ba woon El Hadji Diaw weddi it ba tëdd ca naaj ba. waaye téléphone am gis nañu ko muy borne ca crédit mutuel du Sénégal bu Parcelles Assainies bés ba bénéficiaire yooye di ñu defoon période demoon jëli seen xaalis. geneen coowu nattu xaalis yéenekaay bi di Libération ne jolli na kër Fatou Laobé ndax gannaaw ba nu jàppee doomam tey njëkkeem lañu teg loxo muy Ndey Ngóone Jeng. journal bi ne dem na kaso démb ndaw soo sañu gën a xam ci Linguère Saliou yéenekaay bi ne ci bracelet électronique sax la nekkoon ndax fukki million ak ñett yu ma ameloon ay nit ci nat. yéenekaay bi ne ngir dalal xelu ñooña nag daf leen a wonoon ay photo ne ma ngay tukki waaye dara du ca dëgg. L'Observateur ne fukki million ak ñett a ko defoon ci bracelet électronique waaye tey fukki million ak benn di 11 millions la tëgg wëndeel ay nit yu bokkoon ca tontinam booba mu doon amal ca TikTok. Fada Freddy mu daara ji waxtu woowa di dellu si ci dundam ak mbir yu doy waar yu ci xew mu ne baatam bu neex booba ñépp di wax moom Fada Freddy xaw na ko yóbbu laabisiina ndax ñaari yoon ñàkk na booba lebaat ba buy wax kenn du ko dégg. Enquête jamono joojam ma ngay wax ci Air Sénégal mi mu gis ci zone de turbulence yéenekaay bi ne modèle économique bi maanaam ni ñuy doxalee booba lépp compagnie ba mu mën a jur xaalis doy na waar yorin wa itam naka noona tey coowal IATA dolleeku ci. journal ba jox ca kàddu Alioune Ndiaye expert mu ne compagnie bi nag crashegul maanaam daanoogul waaye yoon wi mu jël baaxul ndax ci piste bu bon bi la ne. Le Soleil xëy ci njàng meek njàngale meek coppite yiñ ci bëgg a indi ne Moustapha Guirassy amal na 12e revue sectorielle programme d'amélioration de la qualité de l'équité et de la transparence dans l'éducation et la formation mooy paquet fësal ci yéenéb nguur gu bees gi bëgg a indi ay coppite yu xóot ci wàllu njàng meek njàngale mi. Réew mi quotidien jamono jooja sax la ñu yëgal ne CFEE 2025 bi door na journal bi ne luy tolloog 300 candidat ñooy jongante ci réew mi. gayndey jigéen yu Sénégal yi bëggoon a waajal Afrobasket 2025 bi ca Amérique record ak ñuy yëgal ne ambassadeur bu États-Unis daf leen a lànk may visa. Habib Beye moom Réew mi quotidien ne Idrissa Gana Gueye la bëgg mu fekk si ko ca équipe ba mu yor. Tribune Sport ne Habib Beye daa gëm ne Idrissa Gana Gueye mën na koo dimbale moom ak équipe bam booba di ren ba nu teg tànk ca Europe. ñun foofu la ñuy teg sunu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.